asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi delsiwaat nanu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen mu jëm ci naafilay weeru koor nu di ko jële ci téereb sëriñ Suhaybu Mbàkke bi mu tuddee qurratil ayn. nu toll tey ci guddik ñaar fukkeel ak benn. sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu dafa wax ne guddik ñaar fukkeel ga ak benn ku ca julli ñeenti rakkaa bu ci ne faatiha ak qul huwallaahu ñaar fukki yoon. guddik ñaar fukkeel ga ak benn ku ca julli ñeenti rakkaa bu ci ne faatiha ak qul huwallaahu ñaar fukki yoon mel na ni ku moomoon àdduna ak li ci biiram dundale ko ci yoonu yàlla. mel na ni it ku jàng at tawreet ak al injiil ak zabuur ak furqaan te buy génn àdduna dana mel ni bis ba mu juddoo ci ñàkk bàkkaar. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.